ma ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye Bane maa ngi lay ziar. maa ngi lay bëggee sama waa ji maa ngi lay ziar di lay bëggee bu baax a baax di la ziar di ziar Ndiaye l'homme fort de Ngabo ñu ngi lay bëggee bu baax a baax waaye di kontaan ci yow. waaw jërëjëf maa ngi lay delloo mbégte bi waaw di ziar waa réew mi ak waa bitim réew ñëpp ñiy déglu yëpp maa ngi leen di ziar ñi déglul maa ngi leen di ziar waaw yàlla na ngeen am jàmm ñu ñëpp am jàmm am sutura. am jàmm am sutura ami koppar am wér-gu-yaram ñëpp ku ne amin yàlla na ko am ku ne amin yàlla na ko am ku kontaan ci ñaan gi yàlla na ko am ku ci kontaanul yàlla na ko am. ñëpp am jàmm. yeewu ci jàmm xëy ci jàmm wàcc ci jàmm fanaan ci jàmm yeewaat ci jàmm. waaw Bane am na ñu ma doon laaj sa numéro. waaw ba barki démb. waaw ma mujj leen koo jox. waaw mais dañoo insister. waaw ñooñ mujj nañ laa woo. ñooñ ñan la. ay femmes lan de ay femmes ay diriyànke. ah waaw laaj ma numéro Bane may leen waaw ndax xalaas la wala yooyu ñu ne ma daal c'est privé. waaw may leen nag Bane mi dafa jàpp dafa occupé dafa nekk ci buum. waaw mais ndax mën naa xam lan la parce que ñu ne ma daal aba bu dee mën nga ñëw parce que Bane du xale. waaw magum jëmm la du yi muy nekk yëpp ngay xam. waaw te ñun daal ñun numéro Bane lañ bëgg. waaw may leen bu dee dafa am numéro xalaas bi. waaw may leen nañu woote ci 77 150 17 17 ñu ne ma non ñoom soxlawuñu numéro xalaas. waaw ñoo jot naa leen ñu ne ma aba doom ji réew la li ñuy lijjante lii lañ wax de. aba doom ji réew la li ñuy lijjanteeg yow yoonam nekku ci waaw loolu man ak ñun ak yow la. parce que damay na xam. waaw samay yaay lañ. waaw man damay la. ñooñu neex na ñoo xam de. ay grand la ñuy wut ak ay paa. nga ni ay grand ak ay paa la ñuy wut. waaw man daal te man lañ bëgg ci man lañ bëgg. waaw te man damaa fiir. waaw mais xam nga boo amee ay yaay yoo xam noonu lan mel bu noo ci dara. Ndiaye maa ngi lay ziar moom mii Ndiaye moom mii. xam naa maa ngi lay delloo ziar bu baax Aba. fan yu néew dinañ ma laaj sa numéro xam naa te dinaa leen ko jox. pas pour affaire ay grand la ñu wut. ah déedéet man xam nga yooyu lijjanti ko. man daal dama lay wax fii bu dee affaire bëggante daal. waaw. sama doom bu jigéen rek laa nopp. dama ne déedéet egguñ ci ay fiir bëggante dañuy wut numéro rek. kon baax na. waaw c'est ça ay grand la ñu wut ak ay paakay. Ndiaye maa ngi lay ziar fekkee doo grand doo paakay boo ko ci. déglul nuyu. Ndiaye tey Ndiaye. maa ngi lay delloo ziar maa ngi nuyu waa Sénégal Aba. waaw ñu ngi lay fay ak ay revue de presse. yaa fi ne. wutuñu ay revue de presse. man daal bu ñu ma laajee numéro dina enquête ba kii mais nag tey Bane. waaw dama am benn xalaas express boo xam ne dama ko gis ci yoon bi. waaw benn bus la. waaw Dakar dem dikk. waaw yoonu Mermoz bi nga xam ni fa la ñuy jaaree pour dem génn ci corniche bi. moo tere ñëpp dem. duma ko wax nag numéro beeg yëpp am naa ko mais yu mel ni moom bu amatee beneen yoon dinaa ko wax. lu mu def. dafa génn ci beneen sens bi nga xam ni oto yi war a ñëw. foofu la ñuy jaar mu aw fa ba noppi empêché ñi war a ñëw empêché ñu war a dem. ñun taxaw nañ fa lu mat 1 heure de temps di wax ak moom mu aj veer yëpp faalewul kenn. loolu de yéeme na. waaw filmé naa ko nag mais genre bi ma ñëwee bi ma la ko wanee yow mii sax yaa ni ma non dindi li ba beneen yoon donc nag comme dindi naa ko beneen yoon te bu defetee lu mel noonu. dinaa ko filmé. suñu jikko la rek gisoo car bi dérapé rey femme boobu ci banlieue bi démb. waaw suñu jikko la rek. tali bi day du fowukaay. suñu jikko la rek. ci foo de di ñu néewal. ma ne ko tali bi day du fowukaay. c'est que dañuy gis yoo xam li ci ñuul mooy. yow doo ko wane. waaw waaye bul jàpp ne yow rek yaa ko filmé. dëgg la. ñeneen danañ ko filmé danañu ko wane dana def tour réseaux sociaux yi. di ñaan bu ca yeggee bu fekkente ne daa def lu mu warta def ñi ko war a sanctionné nañ ko sanctionné waaye léeg-léeg aussi xam nga oto. dina la dugal ci loo xam ne doo ca man dara lu dul toog di ko seetal. waaw loolu la de. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla yokk leeram daan na wax naan. ñàkk oto musiba la. waaye am oto musiba ak balaa la. dëgg la de. xam nga nag. loolu dafa yéeme de dafa yéeme. nañu ànd ak discipline ci kaw tali bi. loolu nag moo jar a wax nag. ñu doxal ci xalaas yi lépp nañ ci ànd ak yar Ndiaye ak yar. ñu dem ci xalaas yi. waa jooju. waajan. paa boobu di xaw ma day dof lu xaw ma dafa dof. waaw mooy kii fi tegoon démb. mi ngi jeexal jeeg ji de. ci yan fan na. déglu ko. paa bi ñëw na sama kër yaay fekk ma fa man ak sama rakk bu jigéen fii ci Sacré-Cœur 3 ko ñu Aminata Tall bi mu ñëwee ma yendu sama kër yaay bay génn di ñibbi ma ak sama rakk bu jigéen paa bi ñu sone buntu kër bi ñu ne gegg yem si moom ñu xaw ko ragal mu ne bu leen ma daw yàlla moo ma def nii ma mel ñaari kër yi laa dugg di ñaan ndox waaye kenn baaxu si dañoo bon dama mar ci suuf ba tey damay dox man nag dama amoon sama maam boo xam ne daf ne woon mag boo ko gisee na nga ko suturaal ma daal di ne ko xaaral ma may la nga naan
yore na benn biteelu kireen bu ndaw ma jël ko daal di dugg root jox ko mu naan ba mu jeex ma ne ko ndax doy na mu ni dolli ma. Sama rakk ne ko indi ma dolli la ko sama rakk indi leen ndox mi mu naanaat daal di ne jërëjëf tàllal leen seen loxo ma ñaanal leen. tàllal nañu nag ñun tàllal nañ suñu loxo maak sama rakk bu jigéen mu daal di ñaan daal di ma ne ana sa jëkkër danga tas ma ne ko déedéet mu ne ma ana sa fii nga dëkk ma ne ko sama yaay moo fi dëkk mu ne ma ana sa papa dafa feebar ma ne ko waaw mu ne dina wér ma ne alhamdulilah ko man sama papa dafa wéradi daaw ba ren man tamit ma daal di am kii daal ma daal di taxaw ni kii de am na lu ko yàlla may xëy mu ni demal indil ma këyit sama rakk bi dem indi feuille kaye mu dagg ko ba mu ko daggee këyit bu mag la ci dagg ak bu ndaw ni ma billet bi gën a mag franc CFA lan la ma ne ko 2 junni mu ne ma bu ndaw bi ma ne ko téeméer mu boxam ba mu egg mu daal di ni sama kurus gii de 9 per la ma ne ko waaw maa ngi taxaw maak sama rakk ci buntu kër bi mu daal di ne sama kurus gi de tilim na lool waaye am na njariñ ma daal di taxaw mu daal di jël kurus gi teg ci kaw këyit yi daal di ne xaalis bi ñëw na ma ne ko ban xaalis ay këyit de nga ñu laaj moom lañ la jox mu daal di taxañaat këyit yi taxañaat ba muy 3 fois këyit gi tàqar ñi ko nekk benn billet 10 000 ak benn billet 500 mu ne ma xaalis bi dina ñëw jël ko waaye bu ñëwee bul ko lekk na nga ko sarax gumba ma ne ko waa baax na waaye nag man yàlla suturaal na ma jëluma xaalis ba ci kaw pied ba fa mu ko teg maag sama rakk ma ne ko bul laal mu téye toog daal ne dem leen indi kayitu tabax bu weex bi sëriñ yi binde ma ne ko amu fi mu ne sama rakk demal jëndi ko sama rakk génn dem ci bitig ba di ko uti parce que moom amul xel fekk man sama saak xaalis a ngi ci mais maa ngi naan ko man de li kii day luxus li ma yor na bala mu maa wommi xaaral man ma arrière daw dugg ci biir kër gi jël sama saak dugal ko ci ginnaaw rido bi ñimeetuma ma caabi wi ci néeg ba wàcc fa sama rakk bu jigéen bi mu taxaw ak paa bi sama rakk dem ci bitig ba dem ñëw amul mu ñëw ni ko amul mu ni ko demal nga uti ko sama rakk ni ko amul mu ni ko tànk wuti woo kayit bi duma jóg fii fala toog fa ba timis bi bëgg a jot paa bi boo ko gis paa bu gàtt la moitié bopp bi yëpp dafa bejjaaw ba pare taq ripp suuf moom mu tilim popeline bu rouge la woddoo def ko genre comme ay sër yu gàtt yooyu ma ne ko papa mbokki fan mu ne ma mbokk man saraxule laa Bakel laa jóge waaye da man bi mu jàkkaarloog man day jat rek di jat bi muy jat di ma xool nag tax ma ragal ma daal dina xaaral man ma damaa daw man dugg ci biir néeg bi wàcc fa sama rakk finalement bi ñu génnaatee la ñu fekk mu dem xam naa li ndaw si wax moom mooy paa bi mi ngi Sacré-Cœur 3 gii lay wër. baan maa ngi nuyu sama waa kër maam ca Ndar ca Saint-Louis ca Corniche ba. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. ñoo ma defe ne Bakel nga dëkk. waaw da ngay bañ a bokk ak paa bi. Saint-Louisien. paa bi gis naa photo bi mais niroo ngeen de. Ndar laa bi yow kii baan. niroo ngeen trop. ñun saraxule waa Ndar. waaw saraxule Ndar. Corniche. en tout cas Ndiaye paa bi. paa bi ñun femmes yi bari xàmmee nañ ko nag. def na ko ñu baree bari te même scénario bi ndox la leen ñaan indiloo la feuille. ñu dëbb ko tuppa ndoxu këriñ bi mu sotti ko c'est que xamuñu ni loolu gi nga feuille gars yi dañuy jël benn feuille bind ci Alxuraan suñ koy bind nag dañuy jël benn sondeel la ñuy jël taaye ko ba mel ni plume nga bind ci Alxuraan xam nga soo ci bindee soo taalalee feuille bi du feeñ sondeel bi mais soo dëmbee jëlee dëbbitu këriñ sotti ko ci day feeñ fagg ko écriture yi commencé feeñ en général ñu ci bari yenn buxaaba yi faux buxaaba yi noonu la ñuy naxee nit ñi mais pas bi de toute façon daal mi ngi ci secteur Liberté 6 extension Sacré-Cœur Cyprès secteur yooyu lay nekk Front de Terre Derklé Castor Jëppal côté yooyu lay nekk daaw bu ñu ko fi indi tamit côté yooyu la nekkoon arrêté woon nañ ba tëj ko war koo tëj 1 an mais libéré nañ ko actuellement mi ngi ci dëkk bi di lëmbee ñu war ci activité te or lay laaj nag or jox la benn bool ni la rugal ko su suufalal soo ko dugalee su suufalal ndekete or yi la yóbbu jël këriñ yaag yenn bagage yi dugal la ca bool ba ni la bokk ubbi fekk asamaan setul daal di dem ni la suba ñu daje fi
ni la su subaa day fees dell ak xaalis wala day fees dell ak or nga gëm ko mooy loolu. mais moom indi woon nañ ko fi daaw. mais nit ñi dañuy dégg yow sama rek nit ñi yow li nga leen di tere la ñuy def. moo tax it du ñu jug ci gaaño. waaw mais li may faral di wax rek ñi def lii daal def nañ li leen war. li may bañ daal te man du ma ko digal kenn. waaw mooy mbir dal la nga rus koo wax. baa nga rëy koo wax. waaw boo ko deful. loru nga ba pare mais di nga seetaan ñeneen ñu loru. comme wax nañ ko. Sénégalais moom dañ leen di fàttali ndax soxla yi bari na yitte yi bari na. dég-dég bi demeewul noonu ñu ci bari ñoo ngi mën a yem. mais léegi buñ ko waxee. waxaat ko tey. xëy na bu waroon a nax fukki nit. ñaar lay nax. après ñu nekk ci suñu wareef rek. mais Cheikh Ndiaye dama lay laaj Sénégal léegi lu tax soo dajeeg nit mun la kaay ma ñaanal la nga dem tàllal te xamoo kan ki lay ñaanal kan la. et puis man mi ay ñaan sax tamit ñaan yaakaar naa ni yaay dem xool ki la doy nga jox mi kaay ma ñaanal la man ku mën a ñaan du ko def. voilà. ki ma xam sax ba lu may ñaanal day fekk ma laaj ko. waaw waaye koo xam ne xamoo ko xamaalewu ko daje ci mbedd mi rek. nañ dem ci benn paa bu ma la yóbbu nañ dem ci paa. man mais nit ki ni nga xam ni noonu la commencé ba yegg fi mu yegg nii paa bi ko yoroon mais bàyyi koog moom. mais nañ dem yóbbu la ci benn paa. paa bu mag bi ci kaw. waaw am na paa woon. waaw man mais quand même. Ndiaye kii boutique am leen dugg yenn bagage yi. suukar saak wargak waag dawluñ jaag maanaam déglul waa ji. non ñu ko def déet bala ñu déglu waa ji. ay sàcc. dañ ko cambriolé këram la tëdd di nelaw benn xaritam ni woo ko téléphone ni ko yow da ngaa teel a ubbi ndekete gaaya fa jaar. ubbil ko. jaay seen bopp dem déglu ko. man mi nga xam ne man lañ def jëf ju ñaaw jooju. ñu bon def ko. man la Khadim Gueye fii ci Sakal dëkk bu ñuy wax Sakal Teeru bokk ci Njàmbur nekk diggante Louga ak Ndar. waaw fa laa nekk commerçant di jaay. bon ba berkaati démb ci la ay saay ñëw ci place bi. dugg fi jël sama bagage samay matériel yëpp yóbbu. bi ma tëddee ba ay 4h40 ci la ma sama benn xarit woo na ma tey doon ba ngay xëy heure bi yow teel ngaa xëy tey de wala di ma tooñ noonu ma ne ko man kay jógaguma lal bi bay xëy. waaw romb naa sa biti bi ñaari porte yëpp ubbeeku nga ne ma ne ko xëy ma kon de xamal na saay jaar nañ sama ginnaaw. ci laa ñëw fekk seen route oto yi ñu yor ñaari oto waaw xool place bi ubbeeku ñu taal lampe yi ma woote gendarmerie gars yi ñëw def constat bi xool ñu jël fee bagage bu bari yàlla rek tax may wax wallahi la sim. waaw sama départ ci li ma lay leeralal jël nañ fa fukki saaku yi ceeb ak ñaar. waaw fukki saaku ak ñaar ci ceeb. fukki saaku yooyu ñaar valeur am toll ci 165 600 xam nga. ñu retourné jëlaat ñetti carton yu warga carton bu ne di jar 13 500. ñu jëlaat mooy techno yi ñu jël si 4. waaw mooy techno yi jar ay 80 nangam. waaw moom laa ko jëndee woon jël si 4 ak ñaari téléphone yoo xam ne free ñoo ma ko jaayoon téléphone simple yi jël nañ ñaar ak 8 saaku ceeb yu ndaw muy ceebu Tyson bi jël nañ ci 8 saak boisson jël nañ daanaka li newoon ci frigo bi lépp matoon na ay 6 paquets yooyu. waaw teg ci 10 saak yu miskit ak ñaari saak yi ripaas. yére xale yi ay tubooy moom valeur yi mat na 60 000 ci li ñu jël lépp xaalis bi tamit bari na parce que xànjar bi rek mat na 70 000 yi teg métti na daal vraiment. saaku meew Eldorado saaku tàngal mante yi mayonnaise ay carton yu bari ñaari saaku yu suukar. waaw programme yu bari wallahi la si doon mbir mu doy war ay gorosi saabu meew Eldorado meew bi gën a seer lañ yóbbu mooy bii jar 51 000 moom lañ yóbbu ak ñaari saaku yu suukar saak bu ne 28 000 ak ay carte crédit yu bari ñaari paquet mais yooyu jotuma leen woon a daj. waaw daal ma doon mbir mu kéemtaan daal. waaw metti na ma trop nag mais. gëm naa ne yàllaay borom jaam yi ca ndogal bu suñ borom bi teg sa kaw bu ni mënoo ci dara ala kulli xaalin day ñëw sa kaw. waaw mais nag yàlla baax na. te leen sant yàlla bu baax. man nit bu ko nattu dalee mu teg ko ci loxo yàlla sunu borom damay kontaan ci moom. da nga koy wax ne bu mu dem porter plainte bu mu ko seet. bu mu def yëpp loolu sax ci teg mbir ci loxo yàlla la par exemple nga dem porter ji plainte. waaw wér gi la may ak jot gi la may nga dem porter plainte ci yàlla la. waaw ñoom ña ngi ko jox ñu fexe ba gis kooku ci yàlla la nga fexe ba jotaat say bagages ci yàlla la moo tax lu mu ci mën di doon. waaw mbir lu mu bu la dalee lu mu metti jàppoo ci ñaar. waaw benn bi mooy dogalu sunu borom la nga teg ko. waaw mais ñaareel bi mooy nga jàngee ci boobu ëllëgee dootu la dal.
daal loolu laa leen di digal. en tout cas daal man li ma ci xam mooy. fi mu dëkk. nga xool 1 kilomètre. bu jëm ci kanamam 1 kilomètre ci ginnaawam gauche droite ku fa ubbi place na dem jël ay bagages am xam ni moo ko moom. non mais gars yi sàcc duñ dëkk secteur yooyu yëpp. man du ay oto la ñuy gaare. waaw du keroog lañu dajji sama kër daa tax ma wër ab immeuble bi. fu ma gis appartement télé jëli bees. yóbbu. déedéet du bees. loolu. appartement bees. waaw doo ca dugg xool mel ni ku leen di ñëw di nuyu di télé xool ma fa gis say jëli bagages, yóbbu. waaw. c'est que man moom ñi may parce que kii li mu jël nii bu ko jëlee mën na cee ubbi place. c'est que ñi may ñaax mooy takk der yi ci tali bi ne ñu gën a vigilant surtout guddi gi suñu arrêté oto laaj ko nga yor say kayit ba pare nañ ubbi maalo oto yeeg yooyu parce que tey ji waaw nga yaakaar ne duñ ko def. même suñ ko dee def nañ koy gën di def même su fekkee ñi ngi koy def nañ ci gën di def surtout li ko commencé timis jëm 7 heures du matin moment boobu la gars yi di joob waaw timis li commencé timis ba 7 heures du matin nañuy def loolu parce que càcc gi guddi gi la tey ji soo sàccee Louga jëm Ndar gendarme yi nekk diggante Louga ak Ndar su fekkee ñi ngi fanaanee def loolu dinañ jàpp ñu bari. su fekkee da ngaa sàcc Louga jëm si Ndakaaru wala nga jëm si Kébémer wala nga jëm si Ngaye Mékhé wala nga jëm si Pire gendarme yi monté côté yooyu dinañ jàpp ñu bari ni ñuy vérifier maalu oto yi. surtout guddi gi boo ñu la jàppee nga ne ravitaillement la ñu ne indi facture. waaw indi facture bi. loolu la de. et puis suñu la jàppee nga ne ravitaillement la sax suñu vigilant yi dinañ gis ay armes ak ay matériel. kon baan yow ci yoon bi nga gëj yow kon yow da ngaa gëj ci yoon bi. c'est-à-dire ni nga waxee nii noonu lay demee. policiers yi buñ la arrêté dañ lay ubbiloo maal bi. ubbiloo la sa boîte à gants. waaw mais dama ni mais su fekkee ñu koy def même buñ ca gisee télé bu bees bu nekk ci carton. waaw fu mu jëm. ñu yokk ci loolu xanaa ñu yokk ci loolu. déedéet dañ man kay dama ko dund. yow fu mu jëm si. nga ne leen barab sàngam ñu ne ana facture bi. ana facture bi. ñoom seen yoon ci. bien ça turu kan la facture bi c'est nekk. bien ça. mais facture bi télé bi duñ ko gis. waaw non ñi ngi dañ wax nga kii nu mu na tëdd. gën a tar rek. wax nga alkaati yi sama xel dem ci. ki faatu seen mbokk mi faatu. waaw. comme xamaguñ ci lu leer. waaw mais li am moom mooy faatu na. waaw ku tiis am na. jaale koy mbokkam ak bépp soldat waxuma sax bu des ci toolu xare. bépp soldat bu faatu. waaw lu raaral de non raarul pourtant. loolu raarul pourtant. amul benn soldat bu benn policier bu fi fetaloon boppam commissariat parcelle xaw ma. waaw amoon na fi loolu dañ koy faral di gis. mais comme enquête baa ngi dem daal. yaa ngi enquête buñ ci sori wuy ma ban. waaw Ndiaye. ayca. ñooñu ñu la doon wax te ñuy nekk ci tali yor baas yi verte yeeg yenn baas yu kii di dóor gaay lan tombalaa xama de la paix. waaw waaw am na ci ñoo xam ne jàpp defe naa ñoon lañ jàpp démb police Médina vers le taux dafa am vers le taux ak tombalaa jàmm ji mooy la paix ñoom ñii su nekkee ca marché bi ñee nekk ca marché bi jëppal derkale moom dañ ñoo yàpp li ko commencé gendarmerie frontière jëm école lycée école bi nekk foofu jëm xaar yàlla côté boobu la ñuy laal ñoom am na ñuy laal Patte d'Oie am na ñuy laal ci banlieue bi am na ñuy laal Médina gi am na ñun jàpp nag démb ñu ngi ci commissariat bu Médina bi mais ndaw si may waaj a teg avant ngay teg ndaw si waaw am na ay gars yu fi sàccoon benn oto pick-up bu ministère de la santé waaw dem cambriolé ci jàpp nañu oto ba jàpp ñu nit ñi passe partout waaw oto ba lañ jàpp fu mu nekk cité Sotiba kon ma nga foofu ma nga cité dañ ciy sàcc pare gaare ko fenn def dañ ciy dem def ci ñaawteef ba pare ñëw gaare ko def yeggaleel ndaw si déglu ndaw si Njaay ndax dañ maa triyande dëkk bi mooy toj ndax man damaa jóge sama kër wàcc fii ci entrée Patte d'Oie bi ma wàccee sëgg ni ma siggee ma yem ci ñaari waay ñu yor ay kayitu tombola ñu ne ma soxna si lii de ay tombola la ma ne ko tombolaawu lan mu ne ma ay gañe ay madaar ak ay rajo fii mooy sunu place ma ne ko yii la ñuy gañe ñu ne ma waa ñu ne ma tombola bi 1000 francs la après ñu tirage man tamit ma daal di jënd tombola bi ñu ne ma duggal ma dugg toog gisuma nag tirage ma jékki-jékki kooku ñëw ne ma da ngay jëndaat beneen muy ñaar comme ça mën nga gañe ay rajo wala ay affaire yooyu ndekete yëf yi du rajo xaalis la dañ lay tirage loo tirage yu xaalis ñu ne ma léegi yow 20000 ngay joxe ma ne mu ne ma waaw ma jël 20000 joxe man xaw ma nu mu demee nag wax dëgg yi fa neex yàlla xaw ma nu mu demee ma daal di jël 20000 yi daal di koy joxe bi ma joxee 20000 ñu jékki-jékki rek ne dañuy tirage ñu tiré daal di jël sama enveloppe daal di ne ma gañe nga 30000 ma daal di jël 30000 yi xam nga ñu ne ma noo toogal des na ndax da nga war a gañewaat leen da nga war a gañe beneen loo dañ lay tegal paan defal la ci madaar defal la ci ay kopp defal la ci ay siwo moom lañ lay jox yaa ngi dégg ma jékki-jékki ñu ne ma waa léegi boo ma joxee 50000 yaa ngi dégg da ngay gañe ma yëkkati 50000 jox leen yaa ngi dégg ñu jékki-jékki indi benn enveloppe xotti ko daal di ne ma lan
un courage moins 0 xaw ma genre yooyu daal la ñuy wax un courage moins 0 xaaral tuuti après da ngay gañewaat mais foog nga indi 80 000 pour gagner ma woo sama rakk wax ko mu ne ma lan ngay doyee 80 000 ma ne ko boo ma koy indil nga indil ma ko ah man daal ku ma xam woo naa la dem naa ba ci jaaykatu entrée Padois di leen leb pour ma jox ma 80 000 maanaam sama 80 000 dugg na ñu may laajaat beneen 80 000 ma wujjee woo sama beau frère mu woo jabaram ne ko jox ko mais kii dafa mel ni ku nekk ci problème tey ngaa dem xool lan la sama rakk bi ñëw ak 80 000 yi ma ne ko jox ma kat mu ne ma duma la ko jox wax ma lan la ba pare ma ne ko duma la ko wax jox ma 80 000 yi ba pare wala bu dul loolu nga dem sa yoon nga bàyyi ko mu ne ma dig ma wax 80 000 yi lan la ma soog la kaa jox ma ne ko kon bàyyi ko ni may geddee sama rakk bi yëkkati ne ma am waane dama lay topp xool fan nga jëm ma ne ko bu ma topp taxawal fii ba ma pare li may def waaw taxawal fii mu ne ma fii duma fi taxaw damay dugg ma ne ko doo dugg taxawal moom tamit mu dégg ndigal ndeysaan daal di taxaw ndax nee na moom gis na ni may réagir xam nga di ko yuuxoog affaire yooyu te mosuma ko def mu ne kii xaw ma lu ko dal kon yaa quelque chose mu daal di taxaw ci buntu bi nee na topp na ma ba ci buntu bi moom mu taxaw man ma dugg jox leen 80 000 yi ñu xottiwaat beneen enveloppe ne ma perte nga man na leen lan laa perte yéen xanaa ku jot xaalis moom mooy perte yéen mënumaa dugal sama xaalis yëpp ngeen naan ma perte nga man lan laay perte ñu ne ma en tout cas perte nga foog nga indi 200 000 pour jot li nga ci defoon waaw 200 000 yi boo ko indee di nga gagné maanaam 6 fois je sais pas am na daal nuñ ko waxee ñoom seen yére yi ñu ngi ci bind tombola de la paix ñi ci biti nag ñu sol lu marron li seetlu ma luñ bind seen yére yi mais ñi ci biir te ay xale yu góor lañ duñ ay mag ay yére yu jaune la ñuy sol bind ci tombola de la paix ñu ngi koy bindee ak bind bu ñuul loolu lañ ciy bind léegi nag biñ defee noonu sama rakk bi nag ne ma lii dafa ëpp waaw wooteel fii autorité boo xam mu ñu ñëw régler lii ma woo autorité bi ma xam mu ne ma man damaa génn nii boole maag ku mu xam kooku moom moo ñëw régler ko ñu lekk sama 60 000 rek delloo ma 80 000 yi sama rakk bi indi loon loolu lañ ma dellu amul njariñ ci man ndax man lii xaw ma woon ne musuma ko xam ndax je pense que ne nit du ñëw ñu ne la boo dugalee sa 20 000 da nga koy perte mbaa nga gañe ko mu di ko dugal léegi nag man bi ma ñibbisi bi ñu joxee 80 000 yi ba ñu ñibbisi ba toog bon man xaw ma dañu am gàllaaj xaw ma dafa am lu ñuy takk xaw ma man yooyu yëpp waxuma ko man damay wax pour prévenir population bi ñooñu ñu ngi ci dëkk bi di circuler te ñu ngi toj dëkk bi am na maire bi ma dendaloon 400 000 lañ ko laaj ne ko demal sa carte gab nga retiré maire bi teg fa saagam bi mu gàddu woon sac à main fa la ko bàyyi man sama sac fa laa ko bàyyi woon génn dem gab ba di retiré mi ngi naan sax doom ji sa papa de bu mu yëg ne sax maa ngi côté yi toogal foofu ci oto bi maa ngi ñëw yaa ngi dégg des fois da ngay jékki-jékki dégg ku tëb ne gañe na xam naa ne peut-être seen ay nit la yu ñu àndal pour leurrer nit ñi population sénégalais bi nañ def attention te ñi koy def duñ ay làkkat duñ dara ay sénégalais pur lañ 100% pur et dur nag seen kanam yi nag moom kenn xamul luñ mel xaw ma ay bandi lañ xaw ma luñ doon mais en tout cas ñu ngi tas dëkk bi seen bâche yi nag binduñu ci dara ay rajo lañ ci teg ak ay madaar ak yooyu surtout madaar bi ndax jigéen ñi dañoo bëgg ay fóot ak ay raxas nañ def très attention parce que ñii moom wax dëgg yàlla ay sàcc dëgg lañ te ñu ngi tas dëkk bi waaw na nit ñi nag def attention yaa ngi dégg bul dajeek nit mu woola ne la kaay wala lii nga def ko loolu moom xew na te man mii la dal. c'est que man lii ay xalaas ci mim réew fait divers yeeg fait de société yi ci réew mi kañ la Sénégal wala kañ la ñun sénégalais kañ la ñuy yeewu ci yenn yi. moom xam naa ne damay mujjee dem rek. foo jëm damay dem voyage wut fu ma dem rek fu amul xalaas. parce que tamit Ndiaye lii c'est compliqué mais Ndiaye nit war ngaa mat gu toll ni xam ni xaalis liggéey koy maye. waaw loolu la ñu war a njëkk a def suñu bopp. loolu la ñu war a njëkk a def suñu bopp. c'est que loolu la ñuy wax naan dañ leen a def dara ak yooyu kenn xamul dara leen deful maire bi nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy masawu di ko wax nag comme ni nga ko waxee rek ñëw na wax pour alerter moom daan dugg na ci kàmb gi ba pare mi ngi alerter ñeneen ñi pour mu ñeneen ñi bañ leen a dal balaa ngoon. am na kenn koo xam ne wala ñenn ñoo xam ne ñi ngi déglu jamono ji xalaas bi ngoon ñu dem ci ñii mais Ndiaye loo ci mën. bul dem ci gaal yi. moom 80 000 sax lañ ko naroon a lekkal xoolal femme bi ñu ne 400 000 lañ ko laaj. waaw mu di ko lijjanti. waaw avant moom ñaataa fa ñëw. voilà te xam nga li ma jaaxal mooy ñooñu li ñuy def xam nga nekkuñu seen biiri appartement di ko def. déedéet ci mbedd mi la ñuy nekk. waaw mbedd mi mbeddum buur la. waaw bu ñu nee buur ne état.
waaw léegi doog ñu bàyyi leen fa ñuy def seen. waa maire yi dañoo ne man pour man maire yi xanaa dañ cee am dara. parce que non mën nañ cee bañ a am dara xëy na ñoom li ñuy déclarer. waaw ba ñu jox leen autorisation ñu occuper place publique. waaw boobu noonu. waaw ak lañ fay def du benn. mais déggoo ndaw maire si li muy wax nee na am na produits yu ñuy exposé pour ne moom la ñuy jaay. moom la ñuy jaay. est-ce que ñoom ba ñuy wuti autorisation ci maire yi ba déclaré wuñu woon loolu. waaw te xam nga tey maire nag su ñëwee ne la njaay damaa ñëw nga jox ma fii dama fiy jaayee xar. su ma la joxee fii ba pare gis la nga clôturer ko dinaa ñëw yónni samay agent ñu xool ba xam yow ay xar ngay jaayoo ay xar. te lii ñii maire yi nga xam ne ñoom ñoo lañ loué seen espace yi ñoo gën a xam la fa gars yi di def. xam nañ ko non xam nañ ko am na ci maire yoo xam ne xam nañ ko mën nañ ko bañ a xam. population bi ñu ngi non xam nañ ko. xam nañ ko xam nañ ko. non non ñii depuis ay juróomi at ñetti at ñu ngi fi maire yi ñoo gën a xam xaalis rek duñu jiital xaalis ba ñuy lor askan wi.